bañ a fàtte mag ñi faratal te mag ñi nag benn mag lañu am muy yonent bi yonent bi it benn mag la am muy yàlla te Sëriñ Babacar Si daf daan wax ni bu ngeen defee ni seen ndaw gi dana tax yàlla bàyyi ma fi ànd ak yéen da ngeen di nax seen bopp ndax yàlla mag la te mag lay àndal waaw waaye boo tolloo ci ndaw da ngay defe ni yow rekk a nekk waaw te fekk am na ku la tiim koo xam ni temps bu ko neexee mu màggatal la temps bu ko neexee mu reyal pexe amu ci waaw lii moo nu boole ak yonent bi guddi gi di guddeem ñuy waxtaane mbirum di wax ci maamam yu baax yi ak itam di yéem mag ñi fexe ba léppam dox ak tànkam ba ñëw fii nu di ko jariñoo zaahir ak baatin ba guddi tey gi ci la bokk mag ñooñu jar nañu bàyyi xel te bul jaawale nag ndax Sidil Hajj Malik daf daan def boo ko tàggoo ni ko maa nga dem Makka mu ne bu fa roy dara xam na sunu jikko fu nu dem roy fa waaw fu nu dem roy fa roy ba noppi alko parce que waxuñu ni toppal waa Makka dañu ni toppal sunna yonent bi bu ca waa Makka àndee sa mbokk lañu buñ ca àndul duñu sa mbokk kooku noonu rek la toll waaw mu mel ni kon nag fi nu mag ñi jële fa nu ñuy jëmee ko gën fi ñu mag ñi jële fa ñu nu jëme kat moo ko gën su ko defee ñu déglu leen dëgg la aada nag am na doole aada am na doole aada am na doole ndax aada daan na yóbbu yonent bi ba yàlla ni ko taxawal ndax bi ñu ko lëjëlee ba lëjal ko te mu ni ko nag fayul am nga ndigal ci fayu nag parce que ñi nga àndal ñépp alak nañ leen nangu seeni alal ñi ci des ñu rey leen fayul mu bëgg ko def fayu ragal ba yàlla ni ko déet waxuma nga tooñ dama wax ni fayul waaw ku fayu dangay toog ba ñu dóor la nga dóor waaye fayul rekk nga gàddu sa yet koo yem ci moom rekk xalab ko mu ni ko waxuma loolu waaw ko waxuma loolu te yaa ngi tàmbali njubadi parce que alal ji nga ciy jëlee ni nga koy séddalee du noonu alal ji nga ciy jëlee ni nga koy séddalee du noonu fayul du tax nga jël alali jàmbur yi mu daldi arrêté gis nga pour won la ni yàlla kenn jaralu ko bàyyi sunnam nee na may naa ko lu nekk waaye moom moo ko gën a sonal ci àdduna moo ko gën a sonal te di ko muñ loo rekk nag waaw xan ko doom bëgg nga muñ ni ulul azm min ar-rusul ni ñu muñee waaw pour woon ko ni ku du yow rek yaay yonent ñi fi jaar te yonent kenn xamuñu nañu toll te kenn ku ci nekk la la war def nga ko kon nag yow itam da nga leen di roy fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul parce que li yonent yàlla nuux muñ
li yonent yàlla Ibrahim muñ mag ñi seen baax a tax doo dégg mukk ñu ni yonent yàlla Ibrahim sunu maam Ibrahim rek parce que ñu ngi lay won ni bi mu dikkagul pas-pasu diine dëgg-dëgg dikkul bi mu dikkee le pas-pasu diine dëgg-dëgg dikk kon mooy sunu maam ci wàllu pas-pasu diine loolu tax mag ñi di wax sunu maam Ibrahim te yonent yi ci des ñu ni yonent lañu jàmbaar lañu seen mbir seen njaboot déggu ko moo tax mu metti ñu salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim te tuddul yonent dafa mel ni su jaroon mu tudd ko it mu tudd ko waaw ndax mi ngi mel na nga jël kayit sax léegi yow su la neexee bind ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin nga yemale ko fa te ñu ni la boo defee salaatu na nga def salaam boo waxee ci sa làmmiñ ni wasallim doy na boo ko bindul ndax yàlla tax ngay wax wasallim bi te moom bind beeg wax bi la yemale waaw ba moo tax itam dafa am ay formule yu jóge ci kaw asamaan formule yooyu la sama turandoo daan wax ni nu ñu wàcce rek jànge ko noonu waaw daan na ko di wax moo tax yu ci bare ngay gis ñuy contre benn tariqa walla ñuy contre benn kilifa tariqa te la tax ñu di ko contre formule ba tax ñu di ko contre noonu la wàcce noonu la wàcce loolu moo tax ñu daan wax ni an nusuusul xaybiya nee ñu kenn du ko diingat texte bu jóge ci kaw asamaan boo ko déggulit bu ko diingat waaye ci kaw fekk nga bëgg dara waaye ñi bëggul dara seen yoon nekkul ci loolu wante yonent bi ñàkk tudd nubuwaam teewul mu nekk li mu nekk la koy dëggal mooy keroog ba muy signé convention ba ca sulxul xudaybiya te bokkam ye bu ñu nee muhammadu rasulullah ñu ne bu nu ko gëmoon nangul ko waaye gëmunu ni mooy rasulullah kon nag bu ci kenn bind loolu nañu bind muhammad rek ibn abdullahi mu jeex comme yonent bi jàngulu mu ne nañ ma tegal sama baaraam ci rasulullahi gi ma far ko Ali ibn Abi Talib ni ko boo ko faree ma dem sama yoon parce que weddi nga sa mission mu dellu ni jël leen sama loxo tegal ma ci rasulullahi gi ma far ko ñu soog a jël baaraamam teg ci rasulullahi gi mu far ko
est-ce que teena mu nekk la mu nekk parce que gannaaw ga la lépp toj ba mu nangoo loolu la lépp toj waaw te su ko nanguwul woon keroog la léppam di jeex waaye wóolu ga ëpp na wante wóolu ga ëpp na